la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. ko gouverneur mu ne ma ne ko yaa ngi ñëw fu ñu la bëggee yaa ngi ñëw ci sa papa yaa ngi ñëw ci sa nijaay yaa ngi ñëw ci ku la sopp yaa ngi ñëw ci ku la bëgg lool loo xam ne lii saa yu ma waxee ak sëñ Baara wala nga gis ko la ngay njëkk a def ana sama doom ci ana gouverneur na ko leer maa ngi koy ñaanal te ñaan googu xam na ko yëg na ko ndax xam na nit waaye ñaan nga ko mat a ñaanal ñaan nga ko baax ñaan nga ko gore ñaan ko am lislaam waaye ñaan ko xam liñ ko dénk gouverneur Ibrahima Fall yàlla na la fi yàlla bàyyi yàlla na la yàlla yokk ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na la yàlla gën a dëgëral ba sa yéene ci réew mi ci région bi yàlla na ko yàlla àggale ba nga am lu kawe sa njort ci barke yonente yàlla moom it borom guddi gi ñëw na nag ànd naag préfet mii nga xam ne gan la fi mi ngi doog a ñëw sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal di la ñaan nga ñaanal suñu préfet bii gan la waaye gan la goo xam ne am nañ ci moom yaakaar ndax sama papa dafa wax ni boo gisee nit bul gaawtu xaaral ba mu wax ndax nee na ku wax feeñ waaye boo gisee nit it bul gaawtu xaaral ba jëf jot ba mu jëf ndax ku jëf feeñ waaye keroog bu ñu ko installé ak ba mu waxee ba pare xam nañ ni kii kat ku am kilifa la ku nangoo liggéey la ku mën a jaamu yàlla la xamuk taalibe la it nag ndax la ko topp jóge Tëngéej di ay kilifay diine ay kilifay aada di ndaw jigéen ñi di ndaw xale yi kuréel yëpp kenn ku ne ñëw gunge si ko ndax liggéey bu rafet bu mu liggéey Tëngéej bañ indi ko njaareem ndax wax naa ko ni sa mbaax géetu na la fi parce que kuy seetaan télé baa ngay déglu rajo dina dégg Abdou Khadir Diop ki taxawaayam ci rafetaayu liggéeyam ba tax na bu ñu demee ndee njaareem gi ak ñi la topp si jóge Tëngéej di ay mag lu mat ñetti bis ak ay oto ndaw ñëw topp si ko moo lay won ni lu ñu la wax ci baax ci des na ndax nit ñi kenn moomu leen boo fa defaloon lu baax it kenn du la topp booy dem dañ naan au revoir barki démb la ñëw jëlagul service xam naa ñoom ñëpp dinañ fi ñëw nuy si la parce que yow ku ñëw ci département bi préfet mi après dinañ ñëw ci liste bi ñëw nuy si kilifay diine yëpp te da nga ci bokk bu soobee yàlla commandant Ndaw bii nga xam ne moo jiite gendarmerie ci région bi moom itam di gan la fi remplacé commandant Ndaw tubaarkàlla moom itam di gan nga ñaanal ko yàlla defal ko fi ndam ba su fi jógee moom itam mu yokk am nañ ci moom yaakaar am nañ ci rafet njort kële mooy docteur Mamadou Dieng ñu neme ko am soppite gu am seen service parce que médecin chef de région la ñuy wax léegi directeur régional de la santé lañ koy woowee muy kilifa yor lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci région bi moom itam jar naa ñaanal ba nga xam ne bii wax dëgg yàlla taxawaay ak yéeneem ci région bi yàlla defal ko jàmm mu am ci ndam lu yaatoo yaatu ba su fi jógee mu am yokkute kee toog mooy Yankoba Ka DMTA moo yor matériel bi xam nga ko yàgg na fee ñëw di nit ku baax ku yàgg gouverneur ku yàgg ci région bi tubaarkàlla waaye moom itam taxawaayam rafet na lool ndax lépp li ñu ko dénk mi ngi koy doxal ba mat sëkk kee ca topp moom moo yor développement local Cheikh Baba Ndiaye mooy sama sëriñ nag sama rakk la waaye mooy sama sëriñ ndax maamam mooy sama sëriñu maam moom tam muy ku baax yor développement local di nit ku baax ku rafet di ko ñaal ko moom itam yàlla yàggal ko fi defe naa Ndiaye moo ci topp ah man Ndiaye moo ci topp waa ONFP tubaarkàlla muy formation professionnelle moo fa leen moo leen fi nekkal Kéba Wali kee moom itam chef de service la yor fonction publique lépp lu waay di laaj ci fonction publique soo demee ci bureau mu tegtal la wax la tàpp toola ba nga xam ne bii di nga war a lijjanti ci kayit yëpp ak sa avancement yëpp moo koy lijjanti kii mooy jonn Mbay jonn moom itam yor action sociale tubaarkàlla walbatiku it di président amical bu CRD bi chef de service yëpp bi ñu lëkkaloo nekk benn de doon benn say pour mën a contribuer ci développement région bi chef de service yëpp dajee moom lañ jël mu def nekk président amical bu CRD bi mu am ñaari ndombo di chef de service ba pare walbatiku di président amical bi moom tamit yàlla na ko yàlla defal ndam kii toog Ndooy moom itam di fonctionnaire di jàngalekat waaye jege gouverneur lool gouverneur wóolu ko
mu jëlaat léppam jox ko gouverneur am yar loolu amit teggin nangu ndigal te déggal gouverneur foo ko gis rek muy dem xamal ni ci ndigal gouverneur lay dem lay doxe ku disponible la ku yar la ku jar a ñaanal la kii nag moom mooy borom kër gi mooy borom dëkk bi moom moo ñu waroon a teeru waaye dafa yaram ak i tegginam dafa taal otoom ñëw ba gouvernance Diourbel àndaat ak gouverneur jiitu ñëwaat encore recevoir ni fii di sa doom ma xam ni nga ko uufe may toog di waxtaan ak moom léeg-léeg muy wax ki yow ma xamit ma waxtaan ak yow nga wax ci moom tey bu te yàlla day dogalee mu toog fii tey ba nekk maire de la commune de Patar sa loxo ngi ci parce que ba nga koy wut ñëw na fi te ba nga ko ñaanal gis na dañ ko ñaanal waaye ba nga ko ñaanal ba pare it fàttewul ñu ngi ko ñaanal te tubaarkàlla bàyyi na xel askan wi te it mi ngi ciy def sa looloo la may Sénégal gépp soo wootee ñëpp wuy si nga ñii fi nekk ñëpp c'est des grands cadres ay docteurs rajo fi ay magistrats ay commandant gendarmerie ay docteurs ay intellectuels yu de grand haut niveau yoo xam ni fenn fu ne dafay jógee dëkk ak dëkk la ñuy jógee daw ay kilomètres ay centaines de kilomètres pour ñëw baa nga ramoseeg yow fii ci Sambé loolu nag suñ ko fi gisul woon duñ ñëw wala ku ñëw benn yoon dootoo ñëw waaye buñ fi toogee ba ca kanam wala nga del siwaat fi ci kanam da nga xam ni yow mii ñi ànd ak yow naxoo leen parce que nit ñi boo leen naxul foo nekk ñu fekk la fa moo tax cadre yi yëpp ñëw ay maire sax ngi ci biir yoo xam ne bii ñu ngi ci biir waxuma nag waa Sambé gépp jox la déglu di la déggal loo wax Sambé def loo tere Sambé génn ci ndax loo bokkoo ko Sambé kon nag Diouf yàlla na yàlla yokk man gi yàlla dolli wér gi ñu yàgg la fee fekk nga yàgg ñoo ñaanal ci barke guddi gi nga xam ne bii lu waay am baa lu waay mën yonti yàlla Muhammad la ku ñu bind nag ak koo mënte doon it yonti yàlla Muhammad moo tax ñu bind la ginnaaw nag moo gën ñëpp te kenn gënu ko guddeem ku ci ñëw fañ koy màggalee da ngay ñaan sa soxla ñaan yàlla lu ñu fi ñaan yàlla na ko yàlla def yàlla na ko yàlla nangu ñu yàgg fi la fee fekk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daal moo doon nekk ci introduction yi waaw billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di dalal gouverneur ak délégation bi mu àndal yëpp di wax rek solo si gouverneur jox bés bi tax na ñun itam mënuñoo def dara lu dul gën koo fonk ndax nit aussi amul lu dul kilifaam te chaque fois gis nañu ni muy taxawee bépp chef de service da koy mobiliser mu ñëw fii kon gouverneur aussi ñu ngi lay sant di la dalal ci dëkk bi nga xam ne nii mooy Sambé sant yàlla di commune Patar yow ak sa délégation bi yëpp sëñ bi moom dafay sunu mbokk di sunu kilifa boo mënuñu wax ci moom lu dul mbaax rek ak xam aussi fu mu féete commune bi ndax administration am na mais ñoom itam pour le bien-être social daf ciy dox lu bëri loo xam ne li maire fu mu tàllal loxoom bu fa eggul rek moom loxoom dina fa àgg mu yombalal ñu ko liggéey bi am na ci bëri yoo xam ne léeg-léeg day sotti fii sax ñu yaakaar ne maire la fekk wallaahi sëñ bi la kon nag sëñ bi aussi ñu ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay di la ñaanal aussi yàlla gën la bàyyi ci suñu kanam xam nañ fi ñu féete commune bi xam nañ aussi fi nga féete maire balaa ñuy falu it xam na fi ñu féete woon kon nag ñu ngi lay jaajëfal ak ñëpp ñi ñu teeru fii ak sunu kilifa yi ñu fi fekk lu mel ni doyen moom du ma jaar ci turam ak sëñ Ali ñëpp ñu ngi leen di siyaare daal di wax ne rek fi ñu féete daal ñun xam nañu yàlla xam na yàlla na la yàlla gën a taxaw daal jërë ngeen jëf. sëñ Awa ñu ngi lay nuyu bu baax di lay ziare yow mi présenté délégation bi monsieur le gouverneur ci yow la ñu war a njëkk a commencé nuyoo ñu ngi lay nuyu di lay dalal ci jàmm ak salaam ñu ñaanal sëñ Bara Diouf yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. ñu leen di dalal si jàmm comme ni ko monsieur le maire waxee monsieur le maire ñu ngi lay jox sa wàccuwaay yàlla ñaanal yow itam mandat bi nga am ci résultat yi nga ci soxla yàlla defal la ndam jàppale la ci sa askan ba nga mun leen a yóbbu fi nga bëgg donc gouverneur délégation bi nga àndal yëpp ñoom préfet ñoom sous préfet donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax ci teewaay bi waaye monsieur le gouverneur ci yow la ñuy njëkk a wax ci sa taxawaay ci kër gi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax sëñ bi kontaan na si lool gis na place bi nga ko jox balaa mbokk di ñëw sax waaye sa rôle gouverneur rek macha allah yaa ngi koy doxal bu baax a baax a baax dara manqué wu fi taxawaay bi nga ci war a def yëpp yaa ngi ko war a tax déjà présence bii nekk ak délégation bu mag bi nga ànd rek wane na cër bi nga jox kër gi dayoo bi nga ko jox macha allah ñu ngi la ciy gërëm di lay sant di lay ñaanal yàlla yokk sa grade te mu ànd ak wér ak gudd fan ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax li nga doon ci kër gi xam nañ ko bu baax donc ñu ngi la ci félicité di la ci encouragé bu baax
waaw di leen di wax rek ci ay kaddu yu gàtt rek Serigne Bara Diouf li koy tax a sonn yëpp mooy Sambé sant yàlla jëm kanam loolu yëpp moo ko tax a sonn li tax mu njib si fii pour changer Sambé sant yàlla la Sambé sant yàlla yokku déjà turam rek yokku na waaye dafa bëgg Sambé sant yàlla yokku sur le plan structurel maanaam ci wàllu matière maanaam ci li ñu fi war a defar Sambé sant yàlla yokku gis naa projet bu mu defar def naa sax teg na ko sax ci say loxo wax na ci wàllu santé ñu tabaxal ko dispensaire wax na ci leneen lu bëri loo xam ne lépp mu ngi seen loxo bëgg nañ loolu daal ngeen gën see taxaw jàppale ko ci ndax xam naa loolu bu ko defee monsieur le maire lay gën a jàppale waaw ndax moom li mu bëgg mooy dëkk bi yokku mu ngi yëngatu ci mbéy mi état baa ngi koy jàppale waaye gën leen ko jàppale donc moom itam donc loolu homme de développement lay doon ensuite mu ngi defar ay nit yu bëri loolu aussi dañ ko ci war a jàppale je crois que ñoom fi ñu leen féete fi ñu féete état bi état warul teggi loxom wala mu tegg tànkam ci relation ak chef religieux yi rawatina Serigne Bara Diouf moom itam mu ngi defar ay nit yu bëri man mi ba may 99 laa ko xam donc maa ngi def ak moom 25 ans boobu nekkaguma docteur boobu maa ngi jàng nekk étudiant boobu ba léegi bàyyiwuma ko ndax njëriñ kese laa gis ci moom nit nag boo amee njëriñ nag dañ koy toppatoo jàppale ko ndax ñoom dañ leen war a ñaanal ñu yàgg fi nit yu am njëriñ yi ndax ñooy defar nit yi ñoo leen di toppatoo xëy na man suñ ma bàyyi woon dinaa dugg ci ay leneen nekk ci ay leneen waaye macha allah ba ma tànnee teg ma ci wetam won ma yoon bi ma teel ko xam teel a ràññee nekk ci yoon bi donc loolu moo tax nit yu mel nii di liggéeyal yàlla di liggéeyal nit yi di liggéeyal gox bi yëpp dañ leen war a gën a accompagner dooleel leen ci li ñu bëgg vraiment ñu ngi ñaan yàlla gën a rataxal seen relation yi xam naa ne kuy jàppale nguur gi la ku leen di jàppale la parce que moom ku ñëw rek mu ne comme moom la fi yàlla teg man dinaa ko jàppale ci sumay ñaan ci sumay xalaat lépp la ciy taxaw donc yéen itam ngeen xamee ko noonu xam ne ñoom nañ leen jàppale nañ leen dooleel yéen a ngi def nag lu bëri waaye nag il faut rek ñu naan rek nañ ko yokkal rek comme am na moom li mu bëgg nañ ko ci jàppale rek ci li mu bëgg ndax lépp lu mu bëgg rek njëriñ du moom du pour moom pour askan bi la donc loolu moo tax ma ne nañ ko ci gën a jàppale rek détails moom duñ ko fi wax waaye yëpp gouverneur xam na donc ay préfet ak ay sous-préfet yëpp xam nañ waaw foofu rek laa ci bëggoon a yem di leen gërëm di leen sant fekke nañ ko ren yàlla ñu fekkee ko déwén yu bëri ñun ñëpp ñu fekkee ko te tal ko wasalaam jërëjëf donc maa ngi jox le porte-parole sëñ Mor moom itam mu joxe ay kàddoom jërëjëf. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziar di leen ndokel di leen nuyu ngeen ngi tey di nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di jox yéen ñëpp seen wàccuwaay di leen dalal ci turu sëriñ bi di leen dalal ci turu umma tarixatu alhamdulillahi rabbil alamin bi yëpp comme ni ko Cheikh Ousmane ñaan waxee léegi docteur Cheikh Ousmane ñu ngi dalal monsieur le gouverneur ak sa délégation yëpp monsieur le préfet monsieur le sous-préfet monsieur le commandant de la sûreté urbaine monsieur les chefs de service régionaux départementaux monsieur le maire waaye itam di nuyu sunu mbokk waa tarixatu alhamdulillahi rabbil alamin ni ko sunu mbokk sunu doomu ndey waxee léegi Alaaji Samba Awa Ndiaye jóge ci gox yi ak goxaan yi ci biir réew mi yëpp ñuy jóge bitim réew ngir ñoo fekkee si bis bu tedd bi bis bu màgg bii rot si kanamu sëriñ bi ngir santale ko yàlla ci bis bu tedd bi bis bu mawladul nabi bi nga xamante ni mooy bis bi séddale bis yi bu bis bi amuloon benn bis du am borom bis bi moo ko waral waaye ndokk yàlla bii nga xamante ni yéen ñi nga xam ne yéen a fi toogal état toogal fi askan wi yëpp am ngeen ràññite gu tonni bis bi bàyyiwu leen ko sëriñ bi moom dong ak waa këram ngeen rot si fii ñu santale si ko yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala te sañ am yaakaar nag bu wóor ne bis bi moom ku fi teew rek allah kulli xaal na nga yokk parce que yàlla moo ko diggee yàlla ne moom boo leen déggee sama woote bi da ngeen wuy si
te boo leen teewloo sant ma di ngeen ma war a sante incha allah da ngeen dajeeg li ma diggee ci bis bi ku ma sant dina yokku kon nag ñun ñëpp sañ ñoo am yaakaar ne danañ yokku incha allah parce que lii yàgg nañ ko def ay ati at ni nga ko waxee léegi rek Alaaji Samba Awa sëriñ bi yàlla rek moo ñu ko mën a fayal parce que nu ñi nga gis ñu root fi yëpp ci kanamam tey bi ñuy ñëw ci moom ay tout tànk yu ndaw yu xeebu lan woon waaye ci njàngaleem yërmandeem mbaaxam ak baatinam tey ay kilifa rek ñoo ko wër kenn ku su nekk ci nun suñ la bàyyi bis bi nga defal ko sa bopp ba def leneen waaw yàlla mooy doxale noonu bi mooy déggee ñuy wax mouvement gouverneur yi dama ne tekk teewlu ma dégg ñu lim ba mu yeex te dégguma ñu laal Alaaji Ibrahima Fall ma ne yàlla mooy yàlla pare gun ci moom bis bu ñu paree ci moom bu soobee yàlla bu fi jógee ci leneen lay dem ay moroomam jaaroon nan fi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ndax ci kii xutba la xawsu la yàllaa ko defaral boppam kenn du taxaw ne maa ko jàngal liif baa li nekk ci moom yàlla moo ko ci def ba mu fees mu castré nun doomu aadama yi nag ñun ñi nga xam ne danoo matul nag ñun ñooy def muy manqué mais yàlla suñu borom tabaraka wa taala du def muy manqué fu mu teg cachet bi signature bi boo ñëwee nga xam ne fii yàllaa fi jaar loolu moo nu dal ci sunu kilifa yàlla baaxal ko defar ko moom ni mu ko bëggee ba pare moom mu jël ay tànneefam di def leen ni mu ko bëggee moom kon nag ñu ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala waaye ñu ngi julli itam ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man de seede laa ci seede yi man seede laa ci seede yi te li ma wax lu mu wóor laay wax làmbatuwuma itam kii su ma ko namee ba nam ma ko dama koy gis loolu la ma yàlla defal gis naa ko mu toog ak sangam kilifaam patron waaye ñu toog toogaayu nit ak ku miin ba moo xëyee xam na li ma ko wax nee naa ko nag sëriñ bi neexul ba neexul waaye da ngay lax fa rek waaye feeñ nga parce que yàlla lu mu na ma rek da koy utal seede te man dama bokk ci seede yi yàlla moo ma ko defal te la ma ci li tax ma am ko itam xam naa ko jaayante moo ma ko may ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba may lu tuut di étudiant laa koy daane laa koy yeewal ay yëkk yow benn kër sëñ bi yow benn sama kër door ko nekk tuut tànk bu ndaw magi jàkka yi di xaw di sax di ko xaw a kiyaale sama papa tuuti sa doom ji dafa xaw a ñàkk kilifa xanaa moom li muy def fii mënu ko woon a def ci sa kër gi ca dëwoon sama wàcc kër gi def ko R2 te teew ma am sama yëfi bopp nag am teraanga yor ay responsabilités yu yaatoo yaatu moo fi ñëw daaw conseil ministériel laa woon def naa ministère du pétrole et de l'énergie ren maa ngi primature looloo neex yàlla te maa ngi ak leneen ak leneen dama koy wax fii wa maa min ni'matin rabbika fa hadis du wane wu dee waaye yàlla bu leen defalee ay teraanga te li nekk ci man rek moo nekk ci docteur mi moo nekk ci maire yi fi nekk moo nekk ci ñoom dan ñi moo nekk ci ñeneen ak ñeneen borom karaw yu ñuul kukk lan waaye ñëpp ay kilifa la looloo neex yàlla yàlla nag bu la defalee teraanga da nga koy wax loolu la yàlla wax kon nag sëriñ bi jërëjëf moom xam na ne yow nelawoo fàtte ñu nee naa ko rusati naa taxaw jël sama téléphone naan la sëriñ bi ñaanal ma parce que man fu ma sama xol fu mu la dajee rek amin lay wax parce que xam naa ne doo julli mukk di bàyyi si nit te doo ko ñaanal mi ngi nii kon yàlla noonu yàlla defal jàmm ni ñëpp ñu ngi sant bu baax kilifa sunu mbokk yi nga xamante que ni ñoom ñooy ŋànk daayira yi nekk ci biir réew mi ñi nekk bitim réew di ko commencé ci président bi di ko commencé Hizbullah yi di ko commencé ci imam yi di ko commencé ci nay mi
di ko commencé ci wax dëgg yàlla ñun ngànk kër gi yëpp ak mag nga xamante ni ñoo dar sëriñ bi di leen wax sunu mbégte di leen wax également sunu contentement ci ni ngeen taxawoo kër gi di sant bu baax Cheikh Maodo Diop moom bi nga xamante ni mbaar bi ngeen gis muy mbaaru Seydina Mohamed bi moom mooy chef de projet bi taalibe yi def ci liñ mën sëriñ beeg waa këram def ci liñ mën ngir bu ëllëgatee buñ fa dajee même bu dee nawet la ñu mën a nekk foo xamante ni dañu nekk à l'abri des intempéries kon nag alhamdulilahi rabbil alamin yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ku ci def sa fistine ñu ngi lay gërëm di la ñaanal ku ci def sa tànk ñu ngi lay gërëm di la ñaanal cheikh bi ñu ngi lay gërëm di la ñaanal am nga ndam parce que am projet bu mel nii conduire ko dinaa ne ay nootu tey mu yegg si fii xaw tuuti lépp mën a xewe foofa kon nag jërë ngeen jëf yéen ñëpp waaye sëriñ bi gis nañ tamit li nga ci def yow da ngaa neex a sëriñoo waa Diouf sëriñ boo xamee boo defee benn mu defal la téeméer di la xaar xaarul kenn ci dara lu mu yëg ne yaa nga ca mu soobee yàlla nit su ko yëgee dina ci def loo ci dul def yow moom de noonu de loolu la ànd ak nun wax dëgg yàlla loolu la ànd ak nun nee naa leen mi muy ànd ak nun kenn ci nun munul buy ñëw indaale lu toll noo fukki kiloy mburu te boobu la du jox ay responsabilité nag di ko sàmm ba tey jii ku am ngor la ku am colère la ku baax la président de la république bu fi ñëw gunge na la te am naa yow relation yoo xamante ni bu doon day wax rek wala nun ñi xam di wax rek kon leneen la waaye yar nanu ci secret waaye moom itam tabarkalla ku mandu la kon nag du ma gën a guddal ndaxte gudd na ba pare waaye bis bi yombul comme yàlla dogal na ren ba déwén la kon bu nu dajee fii danoo war a waxtaan bu mat ñu namantiku dëkk suñuy loxo yàlla suñu borom tabaraka wa taala ñaan ko moom mi nga xamante ni xam na fi prise bi nekk nanu fa câblé ci prise bi su ko defee yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala faj aajo yëpp wéral képp ku am ku fi indaale jàngoro yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala saafaral la ko képp ku am itte yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala faj ko te guddal fan yi wéral cër yi ñu yàgg a fekke jataay bii ci barke borom guddi gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim bismillahi billahi min allah wa ila allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad sallim mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki région de Diourbel ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi monsieur le gouverneur Ibrahima Fall mi nga xamante ne ni moo fi teewal son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko di nuyu tamit préfet bi di nuyu suñu sous-préfet préfet bi di ko dalal jàmm di ko wax bienvenue di ko wax marhaban fii ci région de Diourbel surtout fii nga xamante ni ñëw na fi muy Sambé sant yàlla di ñaan yan bi nga xamante ne ni yàlla jox na ko affectation bi mu am fii ci département de Diourbel yàlla defal ko ci sant yàlla ndax bés bii bésu sant yàlla la ñu ngi nuyu chef de service yi ànd ak gouverneur yëpp di rafetlu képp ku ci nekk chef de service bu ci nekk taxawaayam ci kër gi di nuyu tamit suñu nijaay Samba Awa Ndiaye wax dëgg yàlla kàddu yi mu yëkkati matale na trop ndax xam na kër gi bu baax a baax bu demee ba ma ne leen kii ci protocole bi la bokk moom moo war a wax ne dan jaaral fii dan defal ni defal ni wante du man maa ko wax jaaral ni defal ni kon moom xam na kër gi bu baax a baax wax yi mu wax yëpp wax dëgg yàlla rafet na wax yu tegu la wax yu dëggu la di nuyu tamit mbooleem taalibe yi nga xamante ne ni ñoom ñoo teew ci bés bii nga xam ne sëñ bi woote na ko ñu jóge fu ne boole kook ñaq boole kook seen bakkan boole kook seen coono ñëpp fekkee ci bés bi nga xam ne mooy bés sant yàlla di rafetlu bu baax a baax a baax a baax kàddu ki nga xam ne mooy suñu mag di suñu jëwriñ ci kër gi mu nekk porte-parole Serigne Bara Diouf biñ nekkee tout tànk di toj ay kaasu ataaya Cheikh Mor Ndiaye mu yar ñu tàggat ñu ci kër gi nekk ci keppaaru Serigne bi lépp loo xamante ne ni ñun ñoo ngi koy mën tey ci tànkam la ñu roy ba toll fi ñu toll kon wax dëgg kontaan nañ ci kaddu yu rafet yi mu yëkkati kaddu yu seede yi mu yëkkati te du comme ni mu ko waxee du kaddu puukare du kaddu leneen kaddu seede la wa ma shahidna illa bi ma alim na
boo xamee da nga war a jotal waaw boo xamee am loo xam ne da nga koo yëg da nga ko war a jotal loolu la doon jotal loolu la doon yëg te wax dëgg yàlla kàddu bi rafet na comme ni mu ko waxee ñi ngi sëñ bi mi ngi sant bu baax a baax Cheikh Maodo ak maçon yi nga xamante ne ni mooy Waali ak Serigne Bara nga xam ne ñoo taxawoon liggéey bi ak bépp taalibe boo xamante ne ni taxawu nga liggéey ba mu egsi fi mu egsi ni kon asalaamaaleykum wa rahmatullah gouverneur Serigne bi dafa yëkkati lu diis a diis comme ni ko Samba Awa waxee ak Cheikh Mor nitu yàlla koo xam ne yàlla moo ko tànn yàlla moo ko tànn ndax suñu borom dafa ne inna allaha istafa suñu borom de tànnkat la te ba muy tànn dafa ne inna allaha istafa aadama wa nuuhan daal di lim ay yonent yu bëree bëri lim seeni njaboot ne njaboot gannaaw njaboot te suñu borom du jóg di tànn suñu borom moo tànn Serigne Bara Diouf def ko mu nekk nitu yàlla def ko mu nekk comme ni ko Cheikh Mor waxee xutbul xaws koo xamante ne nii am na maqaama bu kawe sa suñu borom di koo xamante ne nii yàlla moo ko tànn def si moom li nga xam ne suñu borom mooy kàddoom ay kàddoom nga xam ne da koy jël wàccee ko si yonent bi mujj si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yonent yàlla Muhammad wàccee si moom alxuraan ne ko li yusrahu ala diini kullihi dama laa jox diine bi jox la téere bi pour nga ëmb mbooleem diine bu fi mës a jaar mu jël kàddu yooyu noonu wax yonent bi ne ko ittabi ma yuha ilayya yow yonent bi antonwaan nga jottalikat nga wa ma ala rasul illa al balaa yonent yi defuñu lu dul jottali mu ne ko message bii nga jottali ba pare toppal message boobu yonent bi doon jottali di ko topp moom la suñu borom neex mu jël ko def ko si dënnam bi muy wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ne nazzalahu ala qalbi mu ne Jibril la bi muy ñëw dafa wàcc si xolu yonent bi Jibril wàcc si xolu yonent bi suñu borom yi nga xam ne moom mooñ bépp mbindeef suñu borom boobu moom mooñ alxuraan ba wax yom def ko si dënnub Serigne Bara Diouf te dafa ne alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil alamin alxuraan li si nekk lépp mooy hudan njub wa shifaa'an wa rahmatan lil alamin njub moo nekk si alxuraan wér ak faj moo nekk si alxuraan ak yërmande moo nekk si alxuraan suñu borom dafa bëri dayoo dafa jéggi dayoo ba nga xamante ne nii taggul boppam si kàttanam te doomu aadama bés bu ne mi ngi jànkoonteeg xam li nga xam ne mooy kàttanu suñu borom te infime partie lañ si xam mais suñu borom bàkkoowul kàttan suñu borom li mu bàkkoo si téere bi mooy inna rahmati wasi'at kulla shay sama yërmande moo ëpp lépp loo mënti gis moo dem ba muur sax kàttanam ba dafa boole si turam xafurun rahimun dafay jëlale dafay yërëme wante bu defee loolu yëpp nag jël ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne raufun rahimun ne moom de ku ñewante la ku yërëme la jël turu boppam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu topp leen yàlla atiiwu llaaha wa atiiwu rasul topp leen yàlla ngeen topp yonent bi te topp yonent bi mooy topp kàddu yi nga xamante ne suñu borom wàccee na ko si yonent bi mu ne boo leen ko defee loolu laa leen defal mu ne xanaa duma leen woon commerce boo xamante ne nii hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alim xanaa duma leen woon commerce boo xamante ne nii moo gën a am revenu si adduna bi alaxira ak alaxira ñu ne lan la mu ne yuminuna billahi wa rasuli da ngeen di gëm yàlla topp yonente bi mu ne boo leen ko defee loolu leen si am lan laa leen siy digg mooy dama leen di jégal seen bàkkaar ba pare dugal leen àjjana te mboolem doomu aadama loolu rek lay yóotu te adduna bi yëpp kàddub suñu borom mooy li nga xamante ne ni du mës a fay mooy li nga xam ne dafa leer ba ñëpp teg seen bët te kàddub suñu borom boobu moom la yàlla jox sëriñ bi di ko jokkal taalibe di ko jox taalibe di si faj taalibe di si defar taalibe doomu aadama ni mu foore nga xam ne boo demee à l'étranger fu ne la ñuy def ay conférence ay symposium fu ne pour lan pour développement personnel bi ma demee ba décortiquer mu développement personnel dama ne man bi may toj kaas yi maa ngi doon def développement personnel ndekete bi ñoom Cheikh moo di ataaya may toj kaas yi boobu man maa ngi def développement personnel te pourtant boo demee université yi gën a mag si àdduna bi loolu mooy matière bi gën a cher foofu te développement personnel mooy naka la ñuy defaree subconscient conscience su doomu aadama ba teg ko si siraatul mustaqim ba muy dund yërmande suñu borom te loolu la sëñ bi def si ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp comme ni ko Alaaji Samba waxee généraux bu ne toog na fii si wetu sëñ bi généraux bu ne accompagné na sëñ bi bokk ak moom lekk ñun fi lañ yaroo si kër gi moo ñu yar lépp fekke nañ ko fi kilifa bu dul kilifa même kilifa bitim réew sax ñëw na fi toog ak sëñ bi bokk ak moom lu ne kon wax dëgg yàlla ñu ngi leen di dénk ki nga xam ne mooy suñu kilifa mooy suñu wasila ndax yàlla moo ne topp leen yàlla wabtaxu ilayhi al wasila
na ngeen topp yàlla te ngeen wut ab wasila mooy liaison ku leen di defal liaison jëmale si man sëriñ bi mooy suñu liaison jëm si yonent bi moom la ñu yàlla toppaloo moom la ñuy topp ñu am ngërëma ñaari ngërëm raddullah yàlla ne allahu wa rasulu ahaqu an yurdoohu mu ne yàlla ak yonentam de ñoo gën a yee ñu gërëm kenn foofu deful ñaari damir kenn la def kon ñu nit ngërëmal yàlla lañ soxla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ñu ngi ko mën a amee si topp li nga xamante ne ni moom la ñu suñu kilifa suñu wasila Serigne Bara Diop di ñu jàngal te lépp génnul téere alxuraan karim musuñu dégg fenn fu sëriñ bi yónnee ay téere si benn réew ne kaa leen jàng téere bi lépp loo xamante ne ni mës na ko wax ñuy dégg boobu xamaguñ téere alxuraan biñ demee ba xam téere alxuraan dañuy xam ne bi ñuy nekkee ndaw ba léegi ñu toll ni lépp lu muy wax génnul alxuraanu karim te yàlla da ko see may fasaaxa bi nga xamante ne ak xikma bi nga xamante ne nii fu ne la koy coppatee wax ko ba boo demoon Dakar tey jii bi ñu fa nekkee juróom-ñaari imam yi wër foofu yëpp dañ daan toog di ko déglu dañ koy déglu ba tàkkusaan paas ba timis passé ñu dem ba dugg gee mu ne li tax daggu leen ma ñu ne ko kenn du la dagg ndax li ngay wax yërmande suñu borom la ku ko daggoon amaana nga yàqal doomu aadama bi réussite àddunaam réussite àllaaxiram te loolu bàkkaar boobu ñun attanuñ xoolal foofu xam-xam toll ak foofu ràññee toll kon ñooñu xamoon nañ bu baax a baax kan mooy Serigne Bara Diouf nitu yàlla kilifa yi nga xamante ne ni jaar nañ si région de Diourbel yëpp ak kilifa yi nga xamante ne jaar nañ si état du Sénégal yëpp wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay gis nañ ni ñu fonkee kilifa gi Serigne Bara Diouf te ni ko Samba waxee léegi gouverneur Fall bi mu nekk préfet ba léegi mag la si ñun jarbaat la si kër gi doom la si kër gi goro la si kër gi te démb rek am na ay firnde yeneen ak yeneen yoo xam ne doo mën a dugg si détail yëpp kon wax dëgg ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax si taxawaayam di dalal bu baax sous préfet di wax ne bés bi bésub sant yàlla la yàlla moo ne sant leen ma yokk leen sant leen ma yokk leen beneen bi mu ne màggal leen li nga xamante ne ni moom mooy symbole yàlla yi te symbole yàlla ban moo si gën a kawee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana kan moo mën a wax ne symbole bi moo gën a kawee si kaw suuf lu dul alxuraanu karim ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés boobu moom la ñuy woote fii sëñ mi nee na bés bii du bésub gàmm bésub sant yàlla la ndax doomu aadama bi loolu moo gàllu si loosam loolu mooy jaamu yàlla bi nga xam ne comme ni ko sëñ bi daan waxee jaamu yàlla bi nga xam ne yàlla sexalu la nga def ko wala mu dimbali la nga def ko da nga kaa def ndax da ngaa conscient si li nga xamante ne nii suñu borom moom la defal sëñ bi da koy yàgg di wax mu ne benn personne amul benn mbindeef si kaw suuf muy malaaka jinne ba si nit ku bind demande ne suñu borom créé ma nekk nit wala créé ma nekk malaaka wala lii suñu borom la sóob mu tànn ku nekk ni mu la créé te création boobu lenn rek la soxla moom mooy ñu delloo ko cant ndax moo sant boppam xam dimension jël sant bi nga xamante ne ni moo ëpp doole si jaamu yàlla mu dëxañ ko si julli def ko si faatihatul kitab boo nee bismillahi rahmaani rahim kañ ko bàkk ko ba pare woo turam da nga siy teg alhamdulillahi rabbil alamin te bis boo santee mu nekk lu dëgg si yow rek suñu borom da lay yow kon bés bii bésu sant yàlla la bés bii képp ku si ñëw da ngaa war di sant yàlla comme ni ko sëñ bi daan waxee Cheikh moom naan ko fii ku fi waay lu fi waay def ren bi ba déwén boo soppeekul si yow la defe naa noonu la ko daan waxee si daayira bi loolu ñun ñëpp yëg nañ ko gouverneur yëg na ko bépp chef de service bu fi mës a jaar yëg nga ko moo tax yor bii wax dëgg miin nañ ko bu baax a baax waaw ñu ngi leen si sant bu baax di leen si gërëm di leen wax ne mission bi daal lenn la woote bi ak fàttali bi lenn la mooy jaamu yàlla yi nañ topp yàlla nañ sant yàlla nañ topp yonent bi si li nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon si moom muy alxuraanul karim yàlla moo ne fa in tanaxastum fi shay'in fa rudduhu ilallahi wa rasuluhu adduna bi jax na woote yi comme ni ko sëñ bi daan waxee woote yi bëri na mais woote yëpp yàlla dafa am lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam si alxuraan mu ne yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaahim mu ne am na danañ jëm jamono boo xamante ne woote dañ leen bëri te dara lu ko waral lu dul bëgg a fay leeru yàlla te leeru yàlla comme ni ko suñu borom waxee allahu nuuru samawati wal ard yàlla mooy leeru asamaan ak suuf te leeru asamaan ak suuf boobu yëpp mi ngi ko dëxañ si téeram ji téere boobu nañ dellu ji gëstu téere bi chaque jour dama koy wax samay étudiants ma ne leen à notre époque là à l'ère du numérique l'ignorance est un choix ma ne leen jamono bi ñu toll nii ma ne leen technologie bii ñu defar nii te dana gën a amélioré wu si kanam a kanam ma ne leen boo leen xoolee si Alxuraan di ngeen mën a anticiper sax technologie bi xew ni ma ne leen te technologie bi xew nii suñu borom moom moo am xereñ azizun hakim ba def ko si ay bopp doomu aadama ñu kii ko
ñu wone ko ndax suñu borom moo ko wax si alxuraan mu ne sa nurihim ayatina fil afaqi hatta yatabayyana anna lahul haqqu min rabbi mu ne dinaa leen won ay exemple yoo xam ne dañ koy mën a gis yu palpable dans la réalité dans la télé-réalité bañ gis ko si fiction lépp bañ xam ne man maay kenn te yonent yi fi woote yëpp li ñu doon woote mooy kennal suñu borom iz qaala rabbuka aslim yàlla dafa wax Ibrahima ne ko Ibrahima jébbalul yonent bu fi mës a jaar def na la jébbalul si kan jébbalul suñu borom ba mu egsee si yonent bi dafa ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin laa sharika la wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin mu ne sama dund bii moom yonent bi sama noyyi samay jëf samay rukkoo samay lépp yàlla la ñeel wax ba si mujjantal mu ne seede naa ne man maay ki njëkk si jébbalu si yow te bu ko waxee foofu comme ni ñu koy nettalee si gàmb gi danañ xam ne xel ne yonent bi loolu mu wax bu demee ba ne awwalu kon moo njëkk a jébbalu aadama te pourtant aadama mooy abul bachar aadama mooy abul bachar yonent bi bu demee ba wax awwalu amul benn baat bu am hasard si alxuraan suñu borom dafa xarañ kon nañ góorgóorlu bu baax si soumettre suñu bopp si yàlla topp alxuraanam bu sell bii topp ay waxam yu sell yi ba pare di ko sant te mu nekk lu dëgg su ñun bañ koo bokkaaleeg dara kaddu suñu borom waruñu koo jëndee benn kaddu waaw nee na antum allawna in kuntum mu'minin ñu kawe ngeen di nekk ñuy évoluer ngeen di nekk bu fekkee gëm ngeen lii nga xamante ne nii moom laa leen toppaloo muy alxuraanu karim kon loolu moo nekkoon message bu bés bi mooy sant yàlla bés sëñ bi bés bu mu mës di woote bésu sant yàlla ko woote bi mu koy woote Dakar gàmmo laylatul xadr lépp bu dee laylatul xadr mu ne dañuy woote cant yàlla si bés bi nga xam ne mooy anniversaire alxuraan bu dee weer bii nii ñu weeru rabiul awwal mu ne dañuy sant yàlla si juddub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax moom mooy rahmatan lil alamin mooy yërmande ñeel mbindeef yëpp yërmande boobu moom la sëñ bi moom la sëñ bi yor moom la yor ba fees dell comme ni ko borom xam-xam bu mag waxee woon sëñ bi sëriñ bi de ñun ay sëriñ daara yu mag lañ wante la yàlla may de xam nañ ne lu bir ne lu la yàlla may la wante bu doon ñun de balaa see nit a jot dina jaar fu méttee métti doog say jot ku ne xam na ne daara balaa ngay jot si xam-xam fa ngay jaar daara rawatina secret suñu borom kon sëñ bi mu ne ko oustaz ki nga xam ne dafa jàng kooku dafay jàngale mu ne wax ki nga xam ne suñu borom da koo may kooku day maye sëñ bi dafa maye defara ba macha allah képp ku nekk si keppaaram da ko doon wax sama taalibe kenn du ko yërëm te kenn du ko yërëm boobu man ba ma koy dégg tout tànk damay jàpp ne yërëm na nii mais bi ma demee ba analyser waat defaat développement personnel bu baax non dama ne kenn du ko yërëm si xam-xam ndax lépp xam-xam moom mooy naka lañ koy waxatee non politique xam-xam moom mooy pouvoir bi ëpp doole si àdduna bi moom la égyptiens yi rawee woon ñëpp moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rawee yeneen yonent yi wàcc si kaw si ginnaawam ñëpp si balaa muy ñëw kon xam-xam boobu noonu te lépp mi ngi si alxuraan waaw nañu topp alxuraan nañu sant yàlla nañu julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ko suñu borom waxee yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yéen ñi nga xam ne gëm la waxul nit ñiy fàtte yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ba settantal fi mu leen wax ne afala tatadabbaruna alqur'ana xanaa doo leen settantal yi alxuraan am ala xulubihim aqfalaha wala xol ya boog dañoo xasa nëx dafa bëri lënd ba mënatul capter leer boobu noonu kon nañ fexe raxas xol yi bu baax a baax dugal si leerub suñu borom bi dugal si alxuraanu karim bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon asalaamaaleykum wa rahmatullah kàddu gi gudd na sëriñ bi mënuñoo jotal kàddoom lépp wax dëgg mënuñu koo jotal te gouverneur si taxawaayam bu rafet 8 heures la woote ne maa ngi ñëw foofu dajale délégation bi yëpp chef de service yu toll nii ku nekk mu yella nga pointé heure mu woote ne ñëpp a ngi taxaw xam nga loolu yëg bu mot sëkk la nga ne ko may ma tuuti sax ndax ñu waaj mu may la tuuti waat la ne la ndax mën nañoo dem nga ne ko waaw bisimilah kon ndax mënatoo koo gàntu kon amuñu fayam ñi ngi ñaan képp koo xamante ne nii teew nga fii muy chef de service comme liñ ñaanaloon préfet yi fi jaar ak gouverneur yi fi jaar balaa ren di déwén ku si nekk yàlla yokkal la sa place bi nga nekk yàlla may la wér bu ëpp doole bi nga am yàlla faj say aajo teggi say tiis saafara say jàngoro barkeel sa njaboot defal ko mbooleem taalibe defal ko mbooleem képp koo xamante ne wuy si nga si bésub sant yàlla bi ndax sëñ bi kat deful lu dul wootewul mais dafay jottali kàddu yàlla day woote pour jottali kàddu yàlla waaw loolu la wax mu ne wootewul mais dafay woote pour jottali kàddu yàlla wootewul tarixa wootewul la muslim la woote jullit mooy ki nga xam ne dafa topp yàlla topp waxu yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nañu bàyyi xel si kàddu yooyu bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi mënu ñëw motal lépp salaamaaleykum ñu ngi
yëkkati kàddu gi ci suñu turi kilifa bi ci jiit rek mooy sant suñu borom bu baax bu ñu mayaatee ñu fekkee guddi gi. xam nga ni ci daaw defoon nañ lu mel ni ànd ak ab délégation kon suñu borom bi may ñu fekkee ko tal ko ñu njëkk def rek mooy sant ko ndax am na ñu ko wuute wala am na ñoo xam ne ñi ngi fi te taluñ ko te foog naa ne loolu du si suñu mbaax borom bi rek moo yore mbaaxam di ko def kon ginnaaw lool ñi ngi wax rek sëñ bi ñi ngi ñëw fii tey pour jëmal suñu kilifa yi ndax ci bés bi bu mu dëgmalee kilifa yi dañoo sant ñaar benn bi mooy ñu fexe ba waajal ko ci nga xam ne mooy kilifa diine képp koo xam ne yaa ngi koy yëkkati pour màggal guddi gi nañ fexe xool nuñ lay mën a gunge ba bés bi gën a ñol ñaareelu également ñu sant ñu ne nañ leen demal ci kilifa diine yi indi leen seenu ndokkale ak seenu message donc tànk yooyu tey moom lañu moo ñu indiwaat fii ci ëtt boo xam ne wax nga ko mun naa ne suñu kër la miin nañ ko ndax yàgg nañ di fi ñëw ndax yàlla ci dogalam foo naa ne fii lañ tàmbale woon doon gunge ay gouverneur de région nekkoon adjoint gouverneur bu Diourbel niñ ko doon defee nii nuñ ko defee nii tey ñoom noonu lañ ko doon def ma doon bokk ci délégation bi kon suñu borom bi mayee ñu doon gunge ay gouverneur de région ba tey jii ñuy jiite délégation bi loolu tamit dina tax ñu delluwaat sant suñu borom bu baax ndaxte du suñu njàmbaarte yàlla rek mooy teg loxo te gëm nañ ne loolu ñu ngi ko koy delloowaat bi ñuy ñëw nag foo naa El Hadji Samba lim na délégation bi waaye ñu may ma ci rek ñaar ñoo xam ne dama la koy seppi dénk leen ko kenn ki mooy préfet département Diourbel bi nga xam ne maa ko installé yàggul di Abdou Khadre Diop jóge Tëngéej kon mun naa ne fam nekkoon aussi falaa nekkoon avant may nekk gouverneur région bu Diourbel ndax foog naa ne jiite nañ ko juróom benn at ba suñu borom dogal ñu jox ñu région bu Diourbel kon mu nekk koo xam ne aussi yàgg nañ xamante ndax mu woon ministère intérieur et ci wàllu ressources humaines moo ko yoroon te suñuy def élection également région Diourbel moom lañ ko doon dénk ñu yàgg nag di ci liggéey kon tey su yàlla defee mu ñëwaat nag su suñu biir région ñu ngi la koy dénk bu baax sëñ bi moo xam ne suñu wóolëre la nga ñaanal ko rek ba kilifa li nga xam ne moom lañ yaakaar ba jox ko département de Diourbel suñu borom defal ko ci ndam te xam nañ ne bu mu ñëwee gàmmu gi yàggul mais am nañ yaakaar ci fan yu néew foo naa ne wax na ma ko am na yéene dugg ci département bi nuyoo kilifa diine te am nañ yaakaar baax incha allah dina ñëw ci ëtt bi aussi waxtaan yow tàllal ay loxoom également nga ñaanal ko waaye dañ ci doon profité rek pour gën koo xamale ak sëñ bi mais xamale ko également mbooloo mi nga xam ne moo nekk ci salle bi keneen ki mooy commandant compagnie bu gendarmerie bu Diourbel di Ibrahima Sissoko moo wutu fi également ci Yacine Ndaw bu ñëwee également yàggul donc moo nekk nii ci wotu monsieur le maire ñu ñaanal ko ndax xam nga wàllu kaaraange moom développement kaaraange moo ko lal ndax soo amul kaaraange moom doo mën a am koom donc yaakaar naa ne te moom nag moo yore pratiquement secteur bi gën a rëy ndax police pratiquement commune Bambey ak Mbacké la yore mais li ci des yëpp ci loxoom la àddu pour kaaraange doomu aadama mais également ak seenu alal kon ñu ngi la koy dénk bu baax sëñ bi ngeen ñaanal ko ba suñu borom également defal ko ndam ci bopp compagnie gendarmerie te mu xam ne tamit ëtt bii nag foo naa ne sëñ bi ak nit ñi wax nañ ko ëttu gendarmerie la ndax ñi fi bari ci ay commandant ak ay général foo naa ne fii seen ëtt la te loolu foo naa ne soo fi ñëwee également dina la ko gën a xóotal nga xam fi nga ñëw aussi ak gendarmerie ban diggante la am ak corps boobu noonu lu si des rek sëñ bi mooy di la gërëm bu baax di ñaan suñu borom gën la yàggal ndaxte xam nañ bu baax sa nekkin ci département de Diourbel mais également ci réew mi donc foo naa ne sa porte-parole wax na ko acteur de développement nga loolu mun nañ ko ci firndeel ndax région Diourbel mbay la am ak élevage te gis nañ bu baax ci yàlla wàllu woowu yaa ngi ci liggéey waaye leneen également fi nga xam ne féete nga également état ñun mën nañ cee am ay seede ndaxte état moom mooy li ko laytaay moo ñu tàggat ay citoyens des citoyens modèles te foo naa daan wax na ko léegi ci sa ëtt bi ñëpp ñoo xam ne ñëw nañ taataan fi diir bu ma def région Diourbel muy pratiquement 8 ans d'affilée amuñ ci benn boo xamante tey ji mun nañ ko yëkkati mu nekk loo xam ne ñagas-ñagas la jóge ci sam njaboot kon loolu su amee yaa ngi jàppale état ci li nga xam ne moom lañ namm muy defar un citoyen modèle pour que réew mu jëm ci kanam
li nga xam ne nag moom la ñu kilifa yónni muy le président la Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre ak le ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine ak mbooleel gouvernement bu Sénégal mooy ay ñaan la bi si jiitu te xam nañ ne guddi gi attan na ko mooy fan yi nga xam ne nemmeeku nañ ko accident yi bari na te fan yi rek région Diourbel amoon na ci benn mooy bi amoon côté Ndangalma te gis na tiis bu métti la woon waaye également ak li nga xam ne mooy phénomène xale yi di jël gaal bi nga xam ne moo nekkoon Mbuur suuf ñu sàkku rek ba yooyu nga xam ne moom lañ nemmeeku du nekk loraange ci askan wi ñu ñaan ba suñu borom aussi dakkal ko waaye nag du yem rek si ñaan parce que xam nañ ne seen baat dina egg sori te yu su bari yéen a leen njaboote te ñiy dem ci gaal gi rek nekkul dëkk yi nga xam ne ñoo am géej ñooñu ñooy dem déedéet dañuy jógee ci yeneen région tey ji soo ko seetloo ñi ci loru di nga dégg ñu ne ñii région Kolda lañ jóge wala bii région ji wala beneen région dem fekki ko kon tamit li ñuy ñaan rek mooy képp koo xam ne sa baat mun na jote ñu gën a ñaax ndaw yi gën a ñaax njaboot yi ba loolu nga xam ne moom moo nekk phénomène ñu jéem koo dakal ndax nag wërsëgu doomu jàmbur doomu aadama moom borom bi bind na ko pare jarul yàkkamti lépp loo xam ne war nga ko am rek foo naa ne soo toogee sax dina la fekk si ndax borom bi moom moo yore wërsëg ba mu lay bind la ko bindaale kon am na yoo xam ne jarul yàkkamti nañ gën a ñaax askan wi ñu gën a toog la ca des nag peut-être nguur gi jël ay matuwaay ba au moins également ñu mën a tekki ci réew mi te mën a jàppale seen i njaboot leneen également nag ñu ngi ci nawet bi donc foo naa ne ren am na si ay jéego yoo xam ne nguur gu bees def na ko ci wàllu commission bi nan la tëddee fexe ba jiw bi aussi gën a ñëw dem ci béykat yi ñu ngi ay jéego la nag mais gis nañ ne ren am na si ñu ci def ndax man personnellement aussi ñëw naa xool naka la commission yi doxee ñëw naa commission Patar bi nga xam ne si la Sambé bokk ak Tookigaar pour xool est-ce que mi ngi dox ak ni mu dëppoo ak yoon donc loolu foo naa ne également ñi ngi ñaan rek li si des mooy suñu borom mais ñu nawet bu barkeel ba lépp loo xam ne béy nañ ko ci ñu mun ko cee muurloo beneen bi rek mooy fan yi rek gis nañ dogal bi nga xam ne moom la président jël mu war a jëm ci ay jongante muy élection député te ku ne élection wax xëccoo waaye nañ fexe ba lépp également ñu def ko si jàmm def ko ci dal ñi nga xam ne suñu borom ñoom la namm pour yóbbuwaale leen ci assemblée bële foo naa ne def nañ ko pare li si des rek mooy xëccoo bi nañ ko def si jàmm ci dal donc muy saako tamit fii nga xam ne foofu lañ dëgmal muy le 17 novembre incha allah suñu borom defal ñu élection yi jàmm élection yi ànd ak dal ba képp koo xam ne suñu borom dogal nga mën a nekk député ñu xam ne borom bi def na ko donc kaddu yooyu lañ bëggoon yëkkati muy message yi nga xam ne kilifa yi ñoo ko sant fu ñu daan rek mooy tamit di la ñaanal bu baax suñu baara suñu borom gën laa dëgëral gën laa yegal si kanamu njaboot gi bu baax a baax di si des rek foo naa ne loolu suñu mbiru bopp la duñ ci xuus ndax xam nañ bu baax fi ñu féete xam nañu baax également ni ñu téye ak ni ñu jàppale loolu moom foo naa ne duñ ci xuus lu bari ndax tamit comme ni ma ko waxee rek sama ñëw bi du ñëw bu njëkk muy ñëw ci kër gi te ñi ngi déggante seen njaboot également ñu ngi nemmeeku kon dañ lay ñaanal rek suñu borom gën la fee yàggal te gën laa dëgëral ba lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéeyal donc diine l'islam suñu borom may la kattan googu mën a mote en tout cas toujours mbégte la ñuy ñëw di ñëw suñu këru bopp loolu moom xam nañ ko baax a baax te heure bi ñëwee tamit gis nañ dal bi nga xam ne mu ñuy dalal ko également délégation bu ñuy gunge donc loolu foog naa ne ñu ngi koy rafet lu baax a baax si suma tur ak turu délégation bi nga xam ne ñu gunge ñaan yëpp ñu ngi la koy delluwaat borom dina fa yàggal baax Diouf incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. li ci amoon solo ci ñu war a jàllale ci li ñu war a jàllale cheikh yi fi jiitu def nañ ko ba ci bi ci mujj di Cheikh Dan def na conférence bi wala def na gàmmu gi ci li sëriñ bi waroon a jàllale yëpp kon nag ñun suñu kàddu moom day doon rek kàddu cant boo xamante ne jóge na ci sëriñ bi daanaka rek defal na ko gouverneur léegi defal na ko boppam sax daanaka ak kàddu boo xam ne kàddu cantu taalibe yi la ak njaboot gi nag njabootu doom yeeg yëpp ci lañ bokk ak taalibe yi bun am jëmee ko ci wax dëgg yàlla sunu autorité yi monsieur le gouverneur sëriñ bi mu ngi lay sant ak taalibe yi ndax gis nañ ni nga jàppee kër gi ñu nekkoon ci comité d'organisation bi wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi nga am ci événement bi ni nga ko fonkee professionnalisme bi nga ci am ak yéene bi nga ci am ba doo bëgg dara sooxe ci li nga ci war a def ak li nga xamante ne keneen mu ngi ko ci war na koo def sax da ngay def li nga war a def ba noppi jàppale kooku sax ci li mu war a def kon ci sa tur ñu ngi lay sant
di sant président de la République ak premier ministre de l'intérieur waaye sant tamit chef de service yi ngay àndal yëpp liggéey bi daal wax dëgg yàlla tubaarakàlla njaboot geeg yëpp kontaan na sëriñ bi kontaan na ci njaboot gi yëpp kontaan nañ ci. ñu ngi sant it monsieur le maire ci taxawaay bi ak laabire gi nga ci am ba foo toog it wax dëgg yàlla sëriñ bi coloré bi nga am ak moom ak taxawaay bi fi mu la féete. defe naa occasion yu mel nii wala événement yu mel nii baax na ci dëkk bi tey Arabie Saoudite bokk na ci li ko gën a taaral gën koo may gëdd mooy Makka ak Médine defe naa kon événement bu mel nii ak kër gu mel nii bu amee ci sa commune defe naa loolu sa avantage la kon ngeen gën koo bàyyi xel bu baax ci ndax lu ngeen ci def rek lu leen di gën a dimbali la lu leen di gën a taaral la defe naa kilifa yu mel nii bu ñuy ñëw sa commune it xëj na ci beneen domaine lay doon waaye ñëw nga toog ñoom jëm jëli leen def naa am na solo lool kàddu yi daal kàddu sant la woon li ci des gouverneur ci li nga interpellé sëñ bi moom day faral di waxtaan ci loolu lu bari boo dégloo sax appel yi ñu def na jàllal na ci loolu gën a conscientiser nit ñi ci gaal yeeg ak yu demee noonu incha allah buñ dajee ci cérémonie bi parce que comme ni cercle fermé la ba cérémonie bi njaboot gi yëpp ñëw parce que taalibe yeeg jëwri nii ku ci ne jógee na ci gox yu sore dikk kon buñ amee occasion dajee cérémonie bi ñu ngi koy fàttali sous-préfet 19h incha allah buñ dajee sëriñ bi dina am occasion waxtaan ak taalibe yëpp gën leen a conscientiser ci phénomène yu mel noonu ko defee ñu xam ne wa maa min daabbatin fil ardi daal illaa alaa llaahi rizquhaa waaw li ngay wuti feneen ak feneen yëpp lu ci jot rek ci yow yàlla dina dogal nga jot ci kàddu yi daal kàddu yooyu la woon kàddu sant la woon gàmm gi Cheikh Dan def na ko ñi ci des yëpp kàddu yi ñu ci teg am na solo doon waaw def yàlla def jàmm ci élection yi sunu kàddu daal kàddu sëriñ bi la woon yu muy sant gouverneur ak autorité yëpp ak chef de service yi ak kàddu njaboot gi wax dëgg yàlla satisfaction bi ñu am ci taxawaayu autorité yi jiital ci gouverneur ci ni ñuy jàppee ci bés bi kon ñu bàyyi sëriñ bi def ñaan salaamaaleykum wa rahmatullah ba déwén nag jàmm incha allah defal ñaan yaay defal ñaan sëriñ bi def naan taal leen loxo yi bëgg na ko fas ci amiin yaa rabbal allahumma amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal allahumma amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal allahumma amiin yaa rabbal La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.